yéen a ngi ànd ak MMD Média salaamaaleykum tey li gën a fës ci bopp xibaar yi manifestation bi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi amaloon nañu ko démb tey jii dañ ci bëggoon a tollanti benn marche nationale comme ni ñu ko planifié woon le 14 ak le 15 balaa ñu egg ci le 16 du procès bu Ousmane Sonko mais dafa mel ni manifestation bu tey bi mujjul sotti mujjul antu parce que way takk der yi dañoo xëy dajaloo ci cité kër góor gi bari fa lool empêché Ousmane Sonko. Non seulement mu génn waaye kenn du dugg wala nga génn ci quartier ba ñu ngi seetaan sax ay vidéo yu bëri yoo xam ni tas na fépp Ousmane Sonko di wax ak ñoom naan leen tey ngeen sama doom dem école te yéen seen doom ñu ngi dem école tey ngeen nit ñi dugg ko génn ngeen xañ suñu ay liberté ba mel ni ku nekk ci résidence surveillée loolu ay kàddu la yu bàyyeeku ci Ousmane Sonko. Manifestation yi continuer ba ku mel ni Guy Marius Sagna itam am ay gaañu ndax nee na lacrymogène lañ ko dóor. Actuellement mu ngi hôpital moom itam mu yëkkati benn message bu jëm ci sénégalais yi ñu tey jii la ñu gën a déterminer ngir indi changement bi nga xam ni moom la ñu bëgg ci Sénégal waaye loolee lépp ay actualité la alors dañu koy jàngat ak ki nga xam ni moo di Abdoulaye Mbow nekk taskatu xibaar mais nekk itam koo xam ni dafay jàngat ci wàllu politique ñu xam ko lool ci analyse yu pertinente yi nga xam moom lay def. alors ñu dalal Abdoulaye Mbow Abdoulaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Sidi Mansour. alors Abdoulaye waxtaan bi ma bëgg ñu waxtaanee ko dañu gis ni manifestation bu waa Yewwi Askan Wi démb meeting bi ñu defoon fële ci terrain bu ACAPES bare woon na loolu ay nit mais programme la woon dañ ci bëggoon a yokkaat tey beneen marche boo xam ni dañ ko bëggoon def ci 45 départements yi nekk ci Sénégal mais dafa mel dañ leen koo aaye de. waaw defe naa ni gis nañu ni li nga xam ne moo di préfet fii ci Ndakaaru di gàntal demande bii nga xam ne ay gune Pastef def nañ ko pour mën a marcher si place Obélisque jëm fi nga xam ne moo di rond-point BCEAO waaye préfet gàntal na ko te foofu dafa am ay liggéey yeneen préfet yi nekk si yeneen diwaanu Sénégal itam am na préfet yu bëri yoo xam ne gàntal na bëgg kujje gi def naa ni nag préfet bi dëgg la naam am na li nga xam ne moom mooy matuwaay bu mu war a mën a jël pour mën a saytu demande waaye nag bu ñu mës a fàtte Sénégal kii dañoo nekk ci li nga xam moo di régime déclaratif te arrêté préfectoral mënul sut li nga xam ne moo di charte ndey réew mi di constitution bi donc damay jàpp ne rek bu fekkee ni conditions yi permettre na ko ñu war a mën a encadrer ay ndaw moo xam Dakar moo xam Saint-Louis moo xam Foundiougne la moo xam Koungheul mi la ñu war a mën a li nga xam ne moo di doxum jàmm maanaam marche pacifique te opposition bi boobu ba léegi nag marche pacifique la woote manifestation pacifique la woote te démb Parcelles firndeel na ni ak mbooloo la fa nekkoon ak leader la fa nekkoon jàmm rek moo fa xew te def naa ne fi nekk ñuy autorisé jàmm rek mooy mën a xew si li nga xam ne manifester yi parce que dans l'histoire du Sénégal gisaguñu marche autorisée boo xam ne dafa mujj wëlbatiku nekk li nga xam moo di affrontement maanaam jàmmaarloo diggante ñagal marche ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. alors Abdoulaye dañoo gis ni police yi dañoo xëy benn nombre bu ngand dispositif sécuritaire bu doy waar ci cité kër góor gi ba dem ak dikk sax yombul ba mujj sax xawoon na am ay laalante loolu itam est-ce que xawut a nekk jaay nit ki doole ni ñu dundee ci quartier bi Ousmane Sonko dëkk parce que doomam sax mujj ta mën a dem école. du ñu ne sax gulet waaye dama ne du gulet ñu ngay yeewu di gis takk der yu toll noonu ak ay chars de combat ñëw encercler li nga xamoon ne kër Ousmane Sonko démb ña nga fa woon waaye démb mi ngi doon jàll di démocratique waaye tey nit mënut a romb oto mënut a romb te sànq boo koy xool am na ay grenades yu kalaate ba kii nga xam ne moo di honorable député parce que député du peuple la di Guy Marius Sagna am na loo xam ne gaañ nañ ko si am na yeneen yoo xam ne gaañ na leen démb bi gune yi di gunge Ousmane Sonko di këram mais jàpp nag amul fenn fu ñu bind si yoonu Sénégal ni mën nañoo yeew rek comme niñ koy defee encercler li nga xam moo di kër jàmbur ba pare ne ko doo génn wax si dolli sax ne ko doo yóbbu sa doom l'école comme tey dañ ko empêché mu daal di war a mën a génn dañoo empêché njabootam mu war a mën a génn suba dafa war a dem procès damay jàpp nag bu dee logique pour logique kese la ñuy topp suba itam nañ ko empêché mu génn dem tribunal suba nañu empêché doomam mu dem l'école def naa nag loolu moo di démarche bi nga xam ne bu suivre logique parce que tey amul lu tax ñu war ko mën a empêché mu war a mën a doxee ay soxlaam doomam dem jàngi école parce que itam amul benn décision boo xam ne juge moo ko xaatim signé ko ba pare ne Ousmane Sonko dañ ko war a def li nga xam ne moom la ñu war a mën a duppee jamono ji résidence surveillée. est-ce que Ablaye yu mel nii du delloo démocratie ginnaaw bu fekkee opposition
taalul ay pneu deful manifestation lu dul meeting ak ay marche est-ce que bu ñu koy aaye finalement loolu day néewal doole démocratie vraiment. néewal na démocratie Sénégal lu bari ci li nga xam ni mooy ñu bari dañoo jàpp ne ki nga xam ne moom Ousmane Sonko dañ ko singali boo xam ne nag da ngay gis ay nit ñu woo pour ñu faat bakkanam dara topp leen ci ay nit ñu woote ngir ñu taal këram dara topp leen ci te ay yeneen di ndaw wax nañu moins que ça maanaam lu gën a ndaw foog lu gën a moins grave foog lii ñooñu wax te dara topp leen ci donc boo koy xool ak lii xew boobu ba léegi dafay gën a gàkkal li nga xamoon ni démocratie Sénégal rythme d'interdiction yu jëm ci ay manifesté wu Kujje ci ay manifesté wu Pastef loolu tam dafay gën a dellu ginnaaw li nga xam ne démocratie Sénégal jamono ji tembe Seydi Mansour li nga xam ne moo xew Sénégal ñi ngi koy waxtaanee un peu partout en Afrique mais également un peu partout dans le monde ba récemment ñi nga xam ne ñoo nekk ay député de la gauche ci Assemblée nationale française sax yëkkati nañu ay kàddu jëmale ko ci li nga xam moo di démocratie Sénégal en Afrique sur des plateaux de télévision en Afrique par rapport ak ay activistes en Afrique par rapport ak ay hommes politiques ay partis politiques ci Afrique ñu ngi addu jëm ci wàllu Sénégal donc damay jàpp ni nag am loo xam ne xew na fi ci diggante bi loo xam ne war nañoo mën a yegg ci niveau bi au-delà des discours politiques yi nga xam ne on peut dire oui discours yoo xam ne teinté de violence la teinté d'invective la ba ñuy ragal ñu jàmmaarloo suba mën na xew waaye boobu ba léegi ci kàddu la yem te def naa nag ku nekk bu defee la la waar bay sa waar ci li nga xamoon ne langue politique bi jàmmaarloo daañu ko mën a moytu des partis au pouvoir ak jeunesse parti au pouvoir surtout li ñu gis jamono ji ak kàddu yi yëkkati jamono ji ñoom war nañoo def politique waaye tam war nañoo mën a moytu parce que ñoom la ñu dénk que ñu dénk nag da ngay am le sens élevé de la responsabilité donte damay fàttali ne opposition bi tam dafa war am le sens élevé de la responsabilité mais foofu ba léegi gis nañu ni opposition bi la muy organiser lépp dañu autoriser ko musul am débordement musul am parparloo musul am lépp li nga xam ne ay ndaw dañoo gën a taal wala toj wala leneen parce que itam dañoo ñëw ñu bàyyi leen ñu def ko yoon bàyyi leen ñu def ñu encadré ba ñu paree dañoo ku nekk dafa ñibbi këram jàmm rek moo ci mës a xew. alors yu mel nii te li dox suñu diggante ak ay élections présidentielles matatul sax at léegi est-ce que li mën naa continuer. dañoo nekk ci li nga xam ni moo di mën nañu ko duggee pré-campagne. parce que élection présidentielle doo xaar ba mu des ñeenti weer di ko préparer. élection présidentielle da nga koy waajal ci biir bu gàtt te chaque ndey réew mi moo ne parti politique sañ-sañam mooy dem wuti li nga xam mu di nguur. wuti nguur nag ala kulli aal di nga dem ci sénégalais di nga dugg ci kër yi di nga dem ci koñ di nga génn Dakar di nga dem ci yeneen di gox-goxaat. di nga dem à la rencontre des sénégalais de toutes souches confondues et de toutes couches confondues. pour mën leen convaincre par rapport yi nga xam ne mooy sa mébét li nga xam ne mooy sa programme. De ce point de vue là dañoo war a bàyyi ñi nga xam ne c'est des candidats déclarés à la candidature en perspective la présidentielle atum 2024 ñu war a mën a manifester ñu war a mën a marche ñu war a mën a sit-in lépp nekk ci jàmm te loolu moo gën fopp lépp lu nga xam ne ni kàddu la goo xam ne dafay jëm ci jàmmarloo parce que jamono ji maak yow ak keneen ak Sénégal bi lu ñu gën a neex mooy la guerre des mobilisations. lu ñuy gën a neex mooy la guerre des propos responsables lu ñuy gën a neex mooy la guerre véritablement des programmes fan la Sénégal toll ci gis-gis fan la Sénégal war a dem ci gis-gis loolu nag defe naa ni nag ndaw yeeg góor yeeg ak jigéen yi ñoom ñoo war a topp seen ay leader moo xam ci nguur gi la moo xam ci kujje gi ba nga xam ne ñun daañu mën a am une lisibilité beaucoup plus claire par rapport ak am neex bi nga xam ne citoyen Sénégal bi war na ko mën a def ci bésu 25 février atum 2024 waaye itam ñu gën a taaral démocratie te gën a taaral démocratie bi mooy gën a defaat li nga xam ne moo di yokkute jëm ci processus électoral bi parce que tam ñi ngi wax procès wu suba Mame Mbaye Niang lu tax mu am coow parce que dafa am ay loi déconsolidantes yu nekk ci code électoral bi moo tax coow li bari waaye bu fekkoon ne loolu nekku ci article 29 ak article L30 ci code électoral bi procès diffamation bi dafay nekk un procès anodin comme tous les autres procès à diffamation da tax na lu tax mu andi coow li ak parparlo bi mooy dañoo viser ñaari article L29 boobu ak L30 yoo nga xam ne bu dalee ci Ousmane Sonko suba mën na ko empêcher mu nekk li nga xam moo di candidat. est-ce que ñu dem ba jige ay élection nga xam ne li des ba tutul at léegi ñu commencé parrainage bi ci weeru août lay nekk am ñu commencé déclarer seen ay candidature am benn ci candidat yooyu ñoo xam ni seen dem wuurul loolu it nag responsabilité ñi nekk ci bopp nguur gi la te loolu day xajamal seen ngabbin ci wàllu démocratie Abdoulaye
jamono ji tembe kenn rek kenn rek la ñu waroon wóor ni mën na bokk si élection yi moo di président Macky Sall parce que itam ñetteelu candidature lam ca wax ak ñoom ñëpp lañ ca wax ak la sa constitution bi wax def naa ne amatul naatable amatul li nga xamoon ni commentaire amatul interprétation affirmation moo ca war a mën a am donc ñeneen ñëpp dañoo war a dem wuti pour war a dox seen bopp condition yi tax ñu war a mën a nekk candidat waaye jamono ji tembe kenn xamul kan moo war a mën a doon candidat ak kan moo di doon candidat et c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal en 2012 ñëpp xamoon nañu Ousmane Tanor Dieng day nekk candidat ñëpp xamoon nañu Moustapha Niasse day nekk candidat ñëpp xamoon nañu ni Idrissa Seck day nekk candidat ñëpp xamoon nañu keneen ak keneen day nekk candidat parce que loi bi ak démocratie fu mu tolloon kenn xalaatul woon ñuy dem ñu ne diw ak diw ak diw ak diw ni duñu bokk donc defe naa nag war nañ ko mën a sopparñi bi nag mooy ku jéegi ak société civile bi ak force vive de la nation dañoo war a jóg tembe ngir mën a xeex li nga xamoon ni loi parrainage parce que observateur union européenne yi waxoon nañ ko ba ñu génne si présidentielle 2019 cour de justice CEDEAO rendre na décision bu jëm si parrainage googee rapport bi nga xam ne commission électorale nationale autonome moo ko mujjee génne wax nañu saytuwaat li nga xam mooy processus électoral def ay recommandations waaw def ay recommandations c'est une approche globale une approche globalisatrice une approche globalisée te à la plus al processus électoral googee parrainage bi mënu see rëcc donc foofu la ñu waroon mën a toll di waxtaan di trouver ay compromis waaye tamit gën a taaral li nga xam moo di déconstruire les lois déconsolidantes et construire des lois consolidantes pour gën a mën a defar suñu démocratie mu gën a ñoŋ ba nga xam ne effectivement ku nekk sa gannaaw leader di nga xam ne kii de bu wutee lu ndaw lii ak motti lu ndaw lii dina nekk candidat su boobaa nag Sénégalais ñooy tànn te defe naa ne dafay gën a rafetal dafay gën a taaral suñu démocratie. Abdoulaye alors jamono ji ak situation yi ban message ngay jëmale ci autorités yi mais surtout force de l'ordre yi quoi. autorité yi dëgg-dëgg la leen war moo di woote li nga xam moo di waxtaan su ma nee waxtaan nag waxuma dugg si ay compromission waaye waxtaan ngir jëm si ay compromis fort yoo xam ne dina gën a mën a tax suñu démocratie gën a taxaw te daañu gën a mën a moytu li nga xam moo di tension te tension mun na jur li nga xam moo di kaaw suba ñëpp jur nañu ni Sénégal lu nekk mën na fee xew parce que itam nous ne sommes pas un îlot boo xam ne dafa nekk loin du reste du monde li xew Mali Guinée Côte d'Ivoire feneen ak feneen du ñu ne mënul xew fii nga xam ne moo di Sénégal donc autorité yi dañoo war a lâcher du lest dañoo war a am benn niveau de regard et d'observation par rapport ak lii nga xam moo di opposition bi ngir ñu gën a mën a taxaw pour mën a ku nekk mën a dem jongante ku nekk mën a dem waxtaan ak Sénégal ku nekk meeting ku nekk marche ku nekk sit-in te lépp nekk si jàmm bul fàtte Mansour ba ñu inauguré statue de la renaissance une statue monument de renaissance bi bés boobu ay président ñoo fi nekkoon ay premiers ñoo fi nekkoon ay star mondial ñoo fi nekkoon te Abdoulaye Wade dafa permettre opposition rombo woon marche diggante rond point école normale ko rond point Jet d'eau te jàmm rek moo si am donc il faut que tam pouvoir bi nekk fii am niveau de maturité boo xam ne duñu dugg dans des considérations politiciennes force de l'ordre yi seen wàllu bopp itam nañu xam ni dañoo nekk ci ordre dañ leen di jox ordre ñuy exécuté waaye itam lañ la jox ordre def naa ka lay jox ordre du la ne defal excès donc ku si nekk rek na moytu li nga xam moo di excès ku si nekk na mooy nay fàttaliku toujours que nous sommes tous sénégalais nous sommes tous frères nous sommes tous parents te à la plus àll loo def amaana suba yow toogee xoolaat sa bopp di nga am loo xam ne rëccu moo lay daal di dàq bu nekk nag na def liggéeyam force de l'ordre dañ koy sas pour muy def liggéeyam war na def liggéeyam waaye tam ñii nekk si mbedd bi nekk si kujje gi dañu gën a permettre force de l'ordre yi ñu war a mën a gën a def seen liggéey waaye nag si kaw toujours ñuy jiital ay médiateurs ñoo xam ne daañu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo chefé ñi nekk sur le terrain ñu ngi ngir ñu mën a trouver effectivement ay consensus yoo xam ne dina gën a alléger yenn mesures yi nga xam ne dañ koy constater sur le terrain waaye itam nañuy moytu nañuy tirer lacrymogène ba buñ koy jugale si doomu aadama yi parce que itam dafa may convention yoo xam ne à la plus àll adduna bi la wër te mooy tirer ñëpp xam ne da ngay viser ci kaw mu daal di wàcc suuf waaye boo tirer mu jëm si biir nit yi lu nekk mën na fay xew waaye on a des forces de l'ordre yoo xam ne damay jàpp ni muy police muy gendarmerie am nañu le sens élevé de la responsabilité waaye sur le terrain comme on dit lu ne mën na fa xew donc ku nekk nag na moytu
ba lu nekk bañ a xew sur le terrain ba nga xam ne dañuy def maintien de l'ordre dans l'ordre et la discipline waaye itam ñañuy jàkkaarloo itam mën nañu manifester dans l'ordre et la discipline te su boobaa c'est le Sénégal encore une fois qui gagnera et c'est le Sénégal qui doit gagner et le Sénégal qui doit rester véritablement gagnant par rapport ak lépp loo xam ne mën na xew Sénégal waaye si kaw itam nañ koy jiital le dialogue permanent donte la ku nekk li nga bay waaram waaye nañuy waxtaan ngir mën a trouver li nga xam moo di ay points de consensus fort ngir gën a mën a taaral suñu démocratie encore une fois. Abdoulaye Mbow maa ngi lay sant bu baax. Sëñ Mansour maa ngi lay jërëjëfee. jaajëfati Abdoulaye Mbow moo nekkoon suñu gan ci MMD Média ci waxtaan bi ñu doon waxtaan ci situation réew mi manifestation opposition bi ak tey ñu ngi xëyee ndax képp fi Ousmane Sonko dëkk ci cité Kër Gorgui dem beeg dikk bi yombul waxuma la moom waaye même ña fa dëkk sax dañu dund jafe-jafe yi alors opposition bi dañu bëggoon comme def nañu démb benn manifestation ñu def tey ay marche ci 45 départements yi nekk ci Sénégal comme ni leen ko yoon jàppandale waaye dañ leen ko gàntal ba noppi nag ndax képp leen ca fa ñu nekk mu nekk loo xam dem na ba indi ay weccantey lacrymogène diggante militant yi ak itam way takk der yi ba am ci ñu ami gaañu mel ni ki Guy Marius Sagna foofu la situation bi tollagum suba jàmm itam Abdoulaye Mbow dafa laal point bu am solo nee nañu comme Ousmane Sonko dañ koo tëj nanguwuñ mu génn ba ci sax yóbbu doomu école xanaa kon suba ci procès bi ñu ko convoqué tribunal daañu ko tëj ba du mën a dem wuy ji xam ngeen ni itam ca wuy jëm bu njëkk bële bi ñu ko dàqee àtte bi ci corniche bi la ñu mujj toj vers otoom enlevé ko dugal ko ci auto police indi ko këram la ñu indi ni lay mooy trouble à l'ordre public ak tey nit ñi dem ci seen ay liggéey ak yu mel noonu ñu ngi xalaat xëy na suba duñ ko fekk këram xëy na mu fan ko yóbbu ko tribunal xëy na bu noppee itam ñu fan ko indiwaat ndax bu boobaa itam mu am beneen image bu mu joxe ak leneen lu mu joxe ci luy delloo démocratie ginnaaw fii ci Sénégal bëgguñu loolu soxlawuñu loolu te itam tolluñu foofu ñu ngi am yaakaar xëy na daañu am beneen xalaat beneen gis-gis beneen interprétation envers la personne ba xëy na doxali ni mën a tegu ci ak dal tuuti quoi ba du néewal doole li ñu am ak néew ci wàllu démocratie ak liberté jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo jaa ngeen jëf